xalifa wax Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé sa baay de bu bés yi xewaan Cheikh l'Islam dana ko oo na ko demal ci jumaa ji nga dajale mag ñi ngeen def nangam ak nangam pour jàmm rek xew ci àddina ba mu dalee wax ci jàmmi àddina yàgg na suñ demee benn at ci gannaaw rek def nañ fi conférence internationale ci jàmm loolu jàngat rek la woon ci dox ñi Baay Ñas kon buñ demee ba tey Gambie gii ak Sénégal nga xam ne xay xajut ci diggante bi te Sénégal ëpp Gambie kon Gambie jàmm rek moo fa war a am kon nag sëriñ bi mu ne ñu dellu ci xadis bi yonentu waxoon ne jullit ngànnaayam mooy ñaan yàlla lim ragalul lim xamul yépp ne ci ñaan yàlla rek yàlla defal ko li gën yàlla moo xam liy xew waaye fitnaa lëmbi àddina ba fi ne lu yëngu niru ko rek ñu ne moom la sëriñ bi mu ne nañ dimbali koo ñaan yàlla li ci pay bi moomal boppam nga xam ne borom pay bee ko doxalal boppam pay bi wax naa ñi mu war a wax ak pour ñu def loolu mooy ilimaan bi Cheikh Ahmed Tidiane Ali Cissé sëriñ bi wax na ko lan la war a taxawee ci dëkk bi moo magi dëkk bi tudd na lim bu mag ne loolu lañ doon def ci jamono Baay ci jumaa ji ne danañ ko tàmbali guddik tey gannaaw da ngeen ne ngànnaayal jullit mooy ñaan lu ñuy jox jullit ñi ñu dimbali kooko ci ñaan mu ne nañ leen wax ñi jàng yaa salaamu 371 jullit bu ne xanaa mën naa wax yaa salaamu ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ci suba ak ci ngoon wala ci waxtu woo ko mën wala noo ko mënee waaye na nga ko jàng bu tey éeney ñaan yàlla def jàmm Gambie gii ñuy wax foofu fi na tàkk bu mu ko gis bu mu ko dégg na xay wi am ci wax yi dana jeex jàmm del si Gambie ak daj àddina kap mu ne daan nañ ci yokk jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiilu am na lim yu mag waaye lim yu mag yi danañ ko wax ñiy jàng dog bi bàyyi féetale woon waa jumaa ji danañ leen ko wax ñi di ko jàng waaye population yi nañ leen wax ku mën a jàng xasbunallahu wa ni'mal wakiilu 450 ñeenti téeméer ak juróom fukk ku ko mën benn yoon ci bés bi baax na ku ko mën a jàng juróomi yoon ci benn place baax na ku ko mën a jàng gannaaw julli bu nekk baax na ku mën a def 12000 baax na moom imaam Cheikh mu yokk salaamun qawlan min rabbir rahimin 131 loolu nag du xay yi ni Gàmbi rek moo tax ñu génne ko waaye loolu ay mbóot la yoo xam ne tey jii mën nañoo ne paye bàyyi moo ko joxe bépp jullit mën na di ko dimbalikoo ci jàmm fu ñu koy def saxal ko jàmm dana fa sax kon nag sëriñ bi mu ne def na appel international julliti àddina ak fu nit mën a ne ku yaakaar yàlla na jaf yi ak lépp lum xam ci ñaan yàlla pour ñaan jàmm sax Gàmbi